lu tax ay baaxul lu tax yàlla ne wa taqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xaasa loolu moom lañ leen di bëgg a wan nii démb ginnaaw bi groupe Walfadjri doon def seen sitting yoruñu xeer yoruñu mart yoruñu almet taaluñu saagawuñ lu dul ni di wax libération ak justice ngir seen télévision ñu gazé leen ba loolu sabab démb matériel yu bare yàqu lii ngeen di seen ay canette la ak ay boisson yoo xam ni place bii ngeen di seen moo ko amee woon mboolem lu mu stocké woon fii ci biti ñi doon manifester toj nañ ko yàq nañ ko naan nañ ba màndi mënuñoo naan la ci des ñu koy sànni police yi lii ngeen di gis yëpp ay xottu biteel la yoo xam ni booy yi dañoo naan ba mënuñoo naan ñu koy sànni police yi lii ngeen di gis yi tamit ay matériel la yoo xam ni dafa lakk fii démb lu bare lakk na fi lu bari lakk na fi ñaari oto yi itam ngeen di gis oto yi entreprise bi la maanaam oto bii ngeen di gis entreprise bi moo ko moom muy oto bii ak oto bii maanaam daal ñaari oto lakk na fi démb muy kon ay dégâts matériels yoo xam ne am na fii démb ci Liberté 6 jàkkaarloog Walfadjri te li ko waral yëpp kon mooy ñoom dañoo génnoon di def seen sitting ni dañoo bëgg a wax seen doléance ci réew mi ak injustice bi ñu teg télévision bi loolu sabab ñu gazé leen xale yi xeex ak ñoom ci biir xeex bi nag ci la lii lépp am ay dégâts matériels yoo xam ne am na fi kon nag dañuy wax ne responsabilité bi ki ko amee mooy ki leen gazé moo amee responsabilité bi waaye di ki woote woon kon mbokk yi ñoo xam daal fii ci rond-point Liberté 6 li fi mujjee am mooy lii ngeen di seen yëpp ay xottu biteel la yoo xam ni xale yi dañoo naan ba amatu ba màndi ci naan gi ñu jël li ci des di ko sànne police yi fii ngeen di gis yëpp dañ ko stocké woon ak boisson dépôt bi dépôt boisson la waaw képp ko xam Liberté 6 di nga xam dépôt bi maanaam naan nañ seen i ay boisson lakk nañ seen i wata ba pare ci jamono ji fii da daan am marché boo xam ne daf fi daan am marché bi nag tey jii ñi fi nekk mooy ñi fi lakkale ndax fii nii ngeen di seen ay place yu bare ñoo fi lakk kan moo amee responsabilité nag loolu ab jàngat la xanaa amul ay boroomi xam-xam yu jàng ak yu xam histoire Omar ibn Abdul Aziz ñu jàngal ko suñu dirigeant yi le ci maandu ci seen pouvoir waaye ci xam ni ñu yore pouvoir ak xam li ñu moom ak li ñu moomul ci pouvoir mbooloo mi ngeen di seen nag ñoo fi waroon a nekk tey ci samedi bi yéen a waroon a nekk fii yéen tey yaa ngi ñëw waa d'accord c'est bon mi ngi noonu booy naan nañ boisson ba dépôt bi lakk place yi ba fii tey jii marché amu fi mu nekk lu doy waar loo xam ni itamit responsabilité bi kenn dong nga ko am mooy ki joxe ordre ñu gazé ndax bi ñuy def seen sitting yoruñu almet yoruñu lenn nee nañu defuñu lenn dañuy wax li nga xam ne mooy seen défaillance te dem ñibbi ginnaaw bi nag la fi lii lépp am kon nag responsabilité bi kan moo ko amee pour ci gàttal daal ma continuer sax avancé ba ci kanam am na ay place yu bare yu fi lakk fay naga mu
naka mu non du direct da ngeen bëgg wax da ngeen bëgg wax ah da nga bëgg wax di ñëw la da nga fi am place yow ah am nañ ci mais suñu bagage du bagage waaw léegi dañ koo xot lan la loo doon jaay yow ay chemise de nuit d'accord kan la place am lakk nii am nañu lakkale de ok ñee taxaw fi yëpp lakkale rek yéen xanaa xamu leen woon ni fii ay manifestation da fi am woo fi taxawuñu woon nañu man xamu leen ko woon non non man xam naa place de la nation am na mais fii xamuñu ay xamu leen ko woon quoi ok maire ñëwagu fi maire bi ñëwagul de bàyyiwu leen si quoi Cheikh Gueye ñëw na Cheikh Gueye mooy maire bi ñëw na fi waaye war nañoo ñëw de masal kii nii wala lii vraiment métti na lool lii moom métti na moom métti soxna ñu ngi leen di masawa lii benn ci lacrymogène yi la. waaw benn la ci lacrymogène. te lacrymogène yi rëy na de. lii moom comme daal ci tànk moom mooy loolu. kan la place am lakk nii ñan la seen place lakk nii. wala lii ay bal yu ndajale la. ah. loolu ne. dafa am ko war a jël. ay ma fàtte uniforme bi kuna naga mbiri Bilaaw yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni seen bagage jot nañ ko taal fii ci Liberté. waaw bokk nañ suñu bagage yi daal du man dong bëri nañu y a des vingtaine de personnes fii des centaines de personnes yoo xam ne commencé nañu liggéey suñu bagage genn wàll yëpp la ñuy lakk te ñi fiy jaay nii dañuy investir te au jour la ñuy liggéey ñi ngay joxee dépense tey jii wala suba tey nga koy liggéey seulement que après boo ñi ngay joxe bagage yi li ngay liggéey tey jii wala ngay joxe dépense suba nga tey nga koy liggéey pour joxe ko ñun secteur informel nañu ne te métti na trop boo xoolee nii bu ñu constaté nii nga xool affaire li gars yi yàq li si bagage ay millions la parce que du man dong ñii dañuy jógee si àll bi ñëw daan si seen tool à chaque instant bu ñu ñëwee liggéey bu ñu ñëwee fekk ñu bagage ñu taal loolu arrangé wuñu baaxul suñu te ñun bokkuñu si ñuy taal ñun liggéey la ñu xam daan suñu doole bu ñu fi lalee semaine bi semaine prochaine dañuy dem lal feneen wala ñu beneen semaine prochaine ñoo lal fii mais bu ñu ñëwee fekk lii yëguñu tinuñu ñu ñëw lakkal ñu suñuy bagage ñu centaine de millions ñi nga xam dañuy investir ay millions ñëw di lal président fayuñu gouvernement fayuñu état fayuñu dara fayuñu ñu ñooy liggéey si loolu di daan suñu doole jàppale même bu ñuy jàppale état sax ñu koy jàppale suñuy façon mais bu ñu ñëwee fii fekk lii nii dafay metti daf ñuy jaaxal am na ñoo xam ne lu ñu yoroon seen lépp la ñu ñëw investir seen bagage bi liggéey booy joxee dépense tey ngay liggéey pour mun a dépense ëllëg mais bu ñu ñëwee ñu fekk ñu def ñu lii day metti dafay doy waar daf ñuy jaaxal du ñu xam fu ñu koy jooyee du ñu xam fu ñu koy yuuxoo te ñun bokkuñu suñuy taal boo gisee ñi seen bagage tàkk yëpp ñu ngi nekkoon seen kër tëdd jàpp seen njàmbur suñu bokkoon si manifestation bi du demee nii bu ñu bokkoon si manifestation bi suñu bagage duñu ko gis ñuy lakk nañuy dimbali si loolu ñu jàppale ñu état ñëw constaté affaire bi xool nu ñuy def xool nu muy jàppale secteur informel surtout ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk chaque semaine di daan suñu doole si marché luuma yi marché hebdomadaire nañuy dimbali si loolu parce que lii métti na trop regardez ça regardez leen lii mel xoolal da ngay constaté xoolal nii xoolal population xoolal ñuy laaj ñaata personne fi taxaw jàpp ah métti na trop dañuy jàppale lii ñuy jàppale rek mu nekk billaay walaay métti na trop kon ñu xëy
xëy daal suñu doole bàyyi suñuy kër bëgg lu ñuy dépensé c'est un peu difficile ay père de famille fi nekk ku si nekk yor na lu mot 10 personnes si kër yoo xam ne koy jàppale ku si nekk yor na 10 personnes yoo xam ne xëy chaque jour yaa koy jàppale ndekkeem añam reeram nañuy jàppale si lii parce que lii métti na état ñëw constaté affaire yi xool nu muy jàppale waa secteur marché Louma association am nañu association bu mag am nañu GIE am nañu association nañoo jàppale si représentant bi Modou Ñambour bu ñëwee mu taxaw wax ak ñoom ñu xool nu ñuy doxalee affaire ñu jàppale ñu parce que métti na parce que ñu ngi toog dañoo jaaxle imagine tey duñu liggéey nan la ñuy joxee dépense suñu kër nan la ñuy jàppale suñu waa kër foofu yooyu nañu aidé si loolu waaw loolu rek la ñu mën si dimbalee ñun loolu rek la ñu ko yooyu ñun daal nañuy bàyyi suñuy bagage xool ñu ñuy dimbale ñi nga xam dañoo yàqule ñu ñëw jàppale leen xool na ñu leen di dimbalee boo leen réunion ñu xool ñu leen di dimbalee jàppale leen dem remboursé la au moins sax lu mu le minimum mais lii dafa métti ñu dem si français. français un peu français mooy